inna rabbakum wër na ni seen boroom moo di allah yàlla turu alam woo xam ne kenn mosu koo tudd hal taalamu lahu samiya la inna rabbakum moo di allah laa ñëpp a ko xam arab yi muy waxal xamoon nañu ko bokkuñu woon ci ñu naan yàlla amut déedéet ñoom yonent bi lañu gëmul woon ak dekki mooy seen kéefar waaye yàlla moom xamoon nañu ko xamoon nañu moo bind suuf yi moo bind xeer yi mboolem kawnu bi liñ ciy gis ñoom xamoon nañu ni yàllaa ko bind ñoom it xam nañu ni yàllaa leen bind xanaa kay bi yonent bi di kee indi gan gi rek lañu ko nangulul yonentam boobu te it fekkul woon ci seeni maam ñu gëmoon ni dekki am na benn yu néew ko ci doon gëm nag waaye daawoon naam benn yu ko gëm kon nag yàlla moomu ñu xamoon la ni seen borom moo di yàlla mi ngeen xam alladi mooy ki nga xam ne mu wax leen ci yàlla sifa yoo xam ne danañu ko nangu ndax ñu ngi janoog moom yee ñu dul nangu yi nga xam ni xëy na xamuñu ko sax kooku yeggu ca koo bëgg a gindi da ngay wax ak moom ci la mu mën a dégg yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa ne xaatibu nnaasa ala qadri uqulihim aturidoona an yukadaba allahu wa rasuluhu wax leen ak nit ñi lu tolloog la seen dégg mën a jot ndax bu leen bëgg kat ñuy weddi yàlla te nit boo ko waxee lu ëpp xelam yaa ko weddi loo kon yàlla li muy wax ci ñoom arab yi xamoon nañu ko mooy alladi ki nga xam ne xalaqa samawati wal arda moo bind asamaan yi ak suuf fi sittati ayaamin ci juróom benn fan summa stawa ala al arsh istiwaan yaliqu bi yuxshi leyla nahaara mooy tëbbal guddi ci bëccëg maanaa guddi yàllaa koy def mu engagé bëccëg ni muy defee bëccëg it mu engagé guddi ku ci nekk di dugg ci moroom ma du dëgg mel na yukawiru leyla ala nahaari wa yukawiru nahaara ala leyl yukawiru leyla ala nahaar moo tolloog yooliju nahaara fi leyl wa yukawiru nahaara ala leyl moo tolloog yooliju leyla fi nahaar yooliju day dugal yukawiru day band day wërale loolu ci kéemaani yàlla la yoo xam ni dañoo janoog moom yuxshi leyla nahaara yatlubuhu mu di ko dab xasiisan di aji gaawtu ku ci nekk rek day dab moroom ma mel na da koy dàq muy daw ñoom ñaar ñu ànd di tourner di wër suuf si def nii guddeeg bëccëg ñoo ànd di dàqe di wër suuf si nii la ñuy def rek su fekkoon ne da nga nekk fële di seen suuf si da ngay gis leer géeg lëndëm gi di ko def nii di ko wër boor bu ne talaw du ak ila axiri dahri du teer waaye nag duñu ko gis noonu ci kawam loolu ne moo tax nu defee jant bi moo nu romb rek dem waaye bu fekkoon ni nit dafa nekk fu sore day gis ni suuf di tourner ci jant bi su ko defee mooy indi kii di wër suuf noonu kon yatlubuhu xasiisan mooy loolu kenn du ci mën a jot sa morom la shamsu yambagi laha an tudrika al qamar wala leylu saabiqu nahaar guddi mënul raw bëccëg bëccëg it mënut a raw guddi nag wa shamsa wal qamar jant ak weer itam yàlla moo leen ko tàggatal wan nujuuma ak biddéew yi musaxaraatun ñu di ñu tàggat ñoom ñooñu ñëpp xalaqa samawati wal arda mu ataf ca wa shamsa wal qamara wan nujum moo leen bind musaxaraatin ñuy tàggat ci sunu njàngin musaxaraatun bir rafi nag kon xabar la te kon da nga naan wa shamsu wal qamaru bi amrihi ci kàttanam moom yàlla ala ay lahu alxalqu wal amru moom dong moom bind gi moom mbir mi lépp ndegam amru bi maana sha'n lahu alxalqu taqdimul lahu moo tegtale ni moom dong moo bind lahu moom dong la ñeel alxalqu bind keneen bindut wal amru mbir meet moom dong la ñeel keneen moomu ko su fekkee amru nag dafa nekk bi maanal masdar santaane ba tey kon yàlla rek moom defal ak bàyyil keneen ku dul moom defal ak bàyyil amu ca lu dul jotalal yàlla ndigalam loolu mu jottalil ko jaam yi rek waaye lahul xalq wa lahul amr tabaarakallahu rabbul alamin nee na yàlla boroomi mbindee fi taazama jot na dayob kawe dégg nga rabbul alamin ud'u rabbakum ñaan leen seen boroom yéen doom aadama
tadarruan ci toroxlu tazallulan bayna yaday wa xufiyatan ak ci sekkare ndànk ndax ñaan déey ca doon cosaan ñaan rek déey ñaan nga mu nekk sa digg yàlla moo gën a kii amaa di ñaan nag ca kaw ñaan ca kaw ndaxam dëgg la lu dagan la sax waaye nag bu fekkee njistal amu ca dagan na waaye ñaanu sekkare gi dafa gën a sore njistal nag ba tey te it moo gën a yomba feeñale sa torox lu daal innahu moom wër na ni moom yàlla laa yuhibbul mu'tadina du sopp ñiy jalgati ci ñaan di tashadduq gudd lool amul bu gàpp nee na loolu nag itam du woon cosaan daal wala tufsidu fi l ardi baada islaahiha bu leen yàq ci suuf bi te mooy di fi jëf-jëf yu bon yuy yàq xol yi ak jikko yeeg yëpp te ki shirk bokkaaleeg yàlla maasi ay mooy yàlla loolu ku ko def ci suuf yàq nga baada islaahiha ci gannaaw bokk bañ ko defaree ñu baax ñi fi daan nekk di ko defar yonent yi ak ña leen déggaloon ñoom dañu daan defar suuf ndax ñi dëkkee suuf seenu gindeeku mu ngi jóg ci gindeeku ñooñu ñu di fi tere lu bon di fi santaane lu baax gannaaw bi ñu ko defee ba yeggal bu leen ko yàq gannaaw gi waduuhu jaamu leen yàlla xawfan ngir jàq mbugalam wa tamaan ak ngir di yaakaar ci yërmandeem yooyu ngeen di boole xawf war rajaa ndax xawf bi mooy tax doo bayli koo benn ngir ñàkki tama bi dana la tee ñàkki xawf bi dana la tee bew inna rahmatallahi wër na ni yërmande yàlla qaribun lu jege la min al muhsinina ci ñiy topp yàlla def lu rafetal te mooy ñiy topp yàlla waxul qaribatun nag dégg nga de inna rahmatallahi qaribun min al muhsinin nee na li idafatiha ila allahi dégg nga moo tax xam nga ibnu malik ne wa rubbama aksaba saanin awwala tanisan in kaana li xadfin muuhala waaw waaye nag allahu kenn du ci tudd ay tazkir ak lafz bi daal du lafzu muannas te moo laaf rahmatu kon ñu ne qaribun yeneen taawi la ngu foog nag yu dul loolu maanaam li tax waxul qaribatun xanaa ne qaribun rahmatallahi qaribu min al muhsinin léegi soo ni woon in kaana li xadfin muuhalan su fekkee mudaaf ma bu njëkk bi mënee soon na koo xadaf dindi lii si naa an naxwiya rek la kat mënoon nga ni allahu qaribun yaa qaribu qaribun mujibun soo ne allahu qaribun du alquran wax na ko fu dul fii kon mënoon nga dindi rahmatan ni inna allaha qaribun min al muhsinin bi rahmatihi kon looloo tax ñu ne rahmatallahi qaribun dong allahu alladi yursilu riyaax yàlla ba tey mu wax ci li nga xam ne xam ngeen ko yéen arab yàlla mooy kiy yónni ngelaw li kiy yebal moo koy bàyyi mu dem irsaal mooy bàyyi mu dem bushran loolu njànginu xafs la bushran ñu di way bégle maanaam di xamle xabaar buy dikk xamal baykat yi ni leen taw baa nguy dikk yéen ak sàmm yi ñu bit wala nushuran ñu di way ñuy way tasaare nushuran jamu nashuur muy wesaarekat ngelaw yi dañuy wesaarekatu taw bi ñoo koy tiisal bor bu ne ñu jëm ko bu doon xiin wi dong te àndul ak ngelaw benn bis la benn barab la koy sotti foofa yàqu waaye taw bi nag moo koy tasaare ngelaw li bayna yaday rahmatihi la jiitu tawam mu yónni ngelaw li mu dawlu si taw bi dikk mu aw ko di ko tasaare loolu yàlla ne moo ko def de su ko bàyyi woon mu sotti ko benn yàq may ëpp defaram de xata ida aqallat ba nga xam ni ngelaw li yanu na ba diis saxaaban ay niir siqaalan yu diis ak ndox niir yi dafa diis ak ndox ngelaw li yanu ko bu boobaa nag suqnaahu nu nàndal ndox moomee ca xiin ya li baladin mayit ñeel place bu deewoon ci ñàkk gàncax wow koŋ ci cooroon fa anzalna bihi ma anu wàccee ci place boobee ndox moomu xiin yi yanu fa axrajna bihi nu génnee ca ndox moomee min kulli samaraati ci xeetu yépp meññat kadalika comme noonu ñu génne gàncax gi ci suuf si ci taw bi naka noonu nag nuxrijul mawta lanuy génnee ñi dee ñi ci bàmmeel yéen ñi ko weddi xam leen ni ki mën a taw ndox ci kaw suuf mu génnee gàncax guy dund di màgg ba nit ñeeg jur gi yépp di ca lekk am na kàttanu génnee ñi dee woon fi suuf ñu dundaat de kon nag bu leen ko saadiq ku dëggu xabaaree lu war a mën a nekk xel nangu ko bu la ko ku dëggu xabaaree fooy jaar ba weddi ko lu dul dëng illaa inaada
walbaladu tayibu laallakum tatakaroon pour leen ngeen waaru nag ba mën a gëm walbaladu tayibu place ba baax nag gannaaw bi taw bi wàccee bu dee suuf bu baax bu nangu mbay suuf ba nga xam ne waxul du kanoot du milx yaxruju day génn nabaatuhu gàncaxam doon lu rafet bi idni rabbihi ci nameelu boroomam na ko boroom dogale loolu mooy misaalu jullit mi déglu waar gi nga xam ne ma ngi mel ni taw day dundal xol yi ni suuf bi di dundal ni taw bi di dundale suuf noonu la waar gu jóge fa yàlla ak yoneen di dundale xol kon nag jullit gi mel na mooy place bu nangu mbay bi nga xam ne néegu fa lu dul taw dikk ba mu sax ba meññ nee na kon baladu tayyib te mooy misaalu jullit yaxruju day génn nabaatuhu gàncaxam bi idni rabbihi walladi xabusa ba nga xam ne soofam dafa bon nag xam ngeen ni bu tawteet laa yaxruju du génn gàncaxam illaa nakidan lu dul muy lu jafee saxal jafee màggal loolu mooy misaalu kaafir waar bi du ci jëriñ dara xol ba dafay dee ki gëm nag waar day dundal xol ba mu tooy xib daal di meññ ay jëf yu ni ki suuf bu baax bu saxalee gàncax ga na muy màgge na muy lawe noonu la waar di def xolu ki nga xam ne fekkoon na mu gëm xol bu gëm bi suuf bu laab bu baax la su ko defee ndox waar yi ci sotti ko ndox la su ko defee lu muy jër moom suuf bu baax boobu di xol yi jëf yu baax lay meññ ci cër yi ndax xol moo commandé cër yi su baaxee cër yi dootu mën def lu bon lu baax lay def wala ji xabu sa suuf su bon sa moom laa yaxruju gàncaxam du génn illaa nakidan lu dul muy lu jafee saxal jafee màggal baaxul kadalika comme noonu nu leen birale loolu nu sarrifu la nuy biyale al ayaati aaya yàlla yi li qawmin ñeel ñoo aw gaay yoo xam ne yashkuruuna danañ sant yàlla ba tax ñu àttana gëm ñoom ndax yàlla ñu nekk baladu tayyib laqad arsalna wallahi yónni woon nanu nuux ila qawmihi maanaam waa Màkka seen kufru gi jëkkewu leen ko aaday doom aadama la naka jëkk laqad arsalna wallahi masoon nanu yónni nuux ila qawmihi jëm ci nitam ya fa qaala nuux ni leen wax li yonent yépp di wax rek ku mu ci dem dafa ni yaa qawmi yéen bokk yi yaa qawmi yéen samay bokk xam nga ku la ni yaa qawmi ma ngi la xëcc ci boppam taf ci boppam yéen mbokk yi yaa qawmi kasra gi dafa remplacer yaaw mutakallim yaa qawmi yéen sama mbokk yi ubudullaha wéetal leen yàlla ci jaamu ndax mujarradu jaamu yàlla di jaamu leneen kay mooy aynu shirk kon ubudullaha axlisu lahu al ibada jaamu leen yàlla malakum amu leen min ilahin benn yàlla benn ku ñu war jaamu xayruhu ku dul moom allahu turu alam mooy yàlla ilaah nag mooy ku ñu war jaamu rek kooka nag laahu donga amma yi ñuy jaamu moom kenn mënu koo lim kon bu sariya dikkee l'islam aqida mu naan laa ilaha illa allah benn ilaah amul ku dul yàlla jubluwul ni ilaah dafa amul ku dul yàlla ilaah yi kay du jeex waaye dafa ni bi maana ilaah bu ñu war konte ci sariya am mooy mustaxiqil ibada ki yelloo ku ko jaamu mooy ilaah dëgg-dëgg keneen ku dul loolu ilaah zaifa la aliha zaifa la yu duñu ilaah dañ leen ko tudde rek nde ilaah xaqiqatan comme ñiñ ko tudde dafa bare sariya weddi ko ni leen amul ilaah nag ku dul yàlla loolu mooy laa ilaha illa allah ku ñu war jaamu daal amu leen ku ñu war jaamu xayruhu ku dul moom inni axaafu alaykum man kat wóor na ni ma dama leen di jàqal su ngeen jaamoo leneen maa ngi leen jàqal azaba yawmin azim mbugalu bis boo xam ne bu garaaw lay doon te mooy yawmal qiyaama qaala al mala'u lu ko gaañ a tontoo al mala'u mbooloom mala'u nee ñu mooy ashraful qawmi am mala'u mooy mbooloom góor kese moo xam benn jigéen nekku ci qaala wax al mala'u mbooloom ma kilifa ya daal ashraf min qawmihi ci mbokki noox nitam ya ña cay kilifa ni ko inna la naraaka fi dalalin mubin nun daal wër na ni yow noox noo ngi lay gis nga ne ci cànkute gu bir maana yaa ngi jëmukaayu réer te mooy di andi diine ju kenn xamul fu mu jóge mubinun bu bir fi nun ala noox ni leen yaa qawmi yéen bokk yi laysa bi dalalatun benn cànkute nekkut ci man benn façon cànkute mu dolli ci dalalatun bittaa'i benn cànkute ne amul ci man waxuma laag dalaal moom mutlaq la masdaru mutlaq dalla dalalan ak cànkute ñu ni ko
la fi dalaal mun leen lenn lu ma def loo xam ne jëfi cànkute la gisu leen ko ci moom laysa bi dalaalatun shay'un min ad-dalaal walakin ni waaye man kay li am man rasulun ku ñu yónni laa min rabbil alamin jóge ci yàlla mi borom bindee fii uballighukum daf ma yónni pour ma di leen jotalal risalaati rabbi ay yonent yu mu ma yónnee na ma xëy na julli yónnee ma koor yónnee ma asaka ay risalaat la ay yonent léeg-léeg mu ifraadal ko uballighukum risalata rabbi ni mu wax ci xisab Lut alayhi salaam risalata rabbi kon dafa fomal risala gi diine yàlla ji lépp mu tudde ko benn risala loolu mën nañ ko wax waaye mën nga ni risalaat yi maanaam yonentu julli bi yónni ko ci koor gi yónni ba risalaat yi risalaati rabbi wa ansaxu lakum te it maa ngi leen di laabire mooy dama leen bëggal yiw rek ni ma ko bëggale sama bopp wa aalamu te maa ngi xam nag min allahi ci yàlla maa laa taalamuuna lu ngeen xamul li ma ci xam ci yool bu rëy bi muy yool ki ko nangoo topp ak mbugal mu garaaw mi muy garaaw ñi koy bañ a topp loolu man xam naa ko ci yàlla da ngeen koo xamul de su ngeen ko xamoon nangul ma awa ajibtum moo weddi ngeen ba yéemu ngeen waaw ataf la maatuf alayhima muqaddar akazabtum wa ajibtum awa ajibtum ba tey it da ngeen di yéem an jaakum zikrun ak waar gu leen dikkal min rabbikum jóge fa seen borom jaar fan ala rajulin minkum jaar ci lamiñu benn waay ci yéen ngeen benn waay ci yéen waar gu jóge ci seen borom jaar ci lamiñam ñëw ci seen noppi loolu da leen a yéem ngeen naan yàlla nan lay yónnee nit walaw shaa la anzala malaika liyunzirakum pour mu waar leen xamal leen mbugal muy ñëw li ñuy wax avertir bokk su ngeen gëmut wali tattaqoo ak ngir ngeen wattandiku mbugalu yàlla wa laallakum ak xëy na lee yéen kon turxamuuna yërëmees leen fa kadaboohu ñu weddi noox fa anjaynaahu yàlla ne nu musal noox nag walladina maahu ña àndoon ak moom ca gaalam ga ñu musal leen ca lab mu matale moomee nga xam ne laboon na képp ku weddi fil fulki ca gaal ga wa agraqnaa nu labal alladina kaddabu bi ayatina ñi nga xam ne ñoo doon weddi sunu aaya yi ñu labal leen ci tuufaan boobu ndox mu bare moomu ñu tudde tuufaan innahum wër na ni ñoom kaanoo dañu nekkoon qawman amina nit ñu gumbo ci dëgg duñu nanguwu ñoo gis dëgg wa ilaa aadin yónni nañu ci aad itam aad luula mooy aadu iram sëtu aada li tax ñu wax aadanil ula arab alquran tax di ko wax aad bu jëkk dafa fekk samuuda yutlaqu alayhi ismu aad ndax samuud far'un min aad du dëgg aad maamu iram la iramit maamu samuud la giir gi lépp ñu di ko wax aad ba ca sëtaat yi moo tax ñu aad bu jëkk ak aadu ñaareel ndax samuud dañ ko daan wax aad ndax ci aad la boobu way laa samuuda yónni nañ ci aad bu jëkk ndax dana ni way laa samuuda kon ñu xam ne aad bu jëkk mooy aad iram ñu yónni ca axaahum seen mbokk ma huud yonent yàlla huud alayhi salaam ñoom arab lañ qaala huud ni leen yaa qawmi ibudullaha jaamu leen yàlla moom dong maa lakum min ilahin xayru amaa noox moom du arab de amu leen benn ku ngeen di jaamu ku dul moom afala tattaquuna te ngeen wattandiku ragal yàlla ba wattandiku may gi te nangoo tuub qaala al malau alladina kafaru min qawmihi waxoon nanu mala ñëw yeddi ci ay bokkam ni ko inna la naraaka fi safahatin nun daal noo ngi la gis wër na ni noo ngi la gis nga nekk ci ak ndof safaha jahala ñàkk xam looy wax ak looy def yëfi dof yooyu noonu rek la nu jàppe ni moo la dalkat wa inna la nazunnuka min alkaadibina te it wër na ni nun noo ngi la jortoo ni ci fenkat yi rek nga bokk li ngay wax amut xaala yaa qawmi hóot ni leen yaa qawmi seetal waxu talatuf bi nga xam ne moom la yàlla may nit ñu baax ñi jaahil tàkk ci seen kaw ñoom ñu wax lu sedd rek ke yonent boo ci dem noonu nga dégg muy waxanteeg ñoom kooku kon kuy jéem a woote ngir yàlla na nga am dënn bu yaatu boo mën a waxee wax ju nit ñi mën a dégg ko daal bañ a mel na kuy jéem te mën a yaa qawmi laysa bi safahatun na ngeen xam ne man de benn ndof nekkul ci man benn jahaala walakin ni waaye man kay rasulun min rabbil alamin ku ñu yónni ci yéen laa koo xam ne ak yonentam fa yàlla la jóge ab yonent ba
uballighukum dama leen di jotal si risalaati rabbi yi may sama boroom yónnee laa leen di jotal wa ana lakum naasihun aminun te man nag ku laabiire ku ñu wóolu laa ci laabiire gi ma leen di wóolu benn xish benn war nëbbuma ko ci biir laabiire gi naasihun aminun ku ñu wóolu ci risaala gi ma yàlla yónnee duma ci yokk duma ci wàññ awa ajibtum mu ndax weddi ngeen ba yéemu ngeen an jaakum zikrun ab waar di leen dikkal ni ki alquran ji min rabbikum jóge fi seen borom jaar ala lisaani rajulin minkum jaar ci lamiñu benn waay ci yéen linzirakum pour mu di leen waar noonu ngeen tuub wadkuru fàttaliku leen is jaalakum ba leen yàlla dafee xulafaa ngeen di ñu wuutu ña dëkkoon fi suuf bu jëkk yéen a leen fi wuutu tey ba mu leen defee xulafaa min baadi qawmi noox ci gannaaw nitu noox ña gannaaw ba ñu alkoo mu andi leen gannaaw ñooñu wa zaadakum te yàlla ma ngi leen dolli bastatan ak kattan fil xalq ci bind bastatan maanaam quwwatan wa tuulan nee na wax nañu ni kenn ci ñoom daana guddee mi'ata zira téeméeri mètre la ne ñu daanañu ko guddee kenn du ko weddi ndax yàlla mën na bind mbindeef mu gudd gën a gudd loolu te it kenn ku ko fekke woon dikk di weddi lii amut te it yàlla ci boppam kàttanam mën na looloog lu ëpp lool waaw kon fu nit di jaar ba weddi ko naan doomu aadama mënu la ëpp téeméer doon matuta téeméeri la nan ko banoonu nu xabaar bi dikkale ndax loolu du nas alquran ci tafsir ya lay jóge su fekkee tafsiru nabawi la yonent bi ci boppam moo wax ni noonoo am su boobaa kon moom lu alquran ji wax benn la nee nañu seen ka ca gàtt juróom benn fukki xasab lay war a toll waaye ka ca gudd dana mat téeméer fa loolu yëpp alquran moom loolu dikkalu ko du histoire boo xam ni lu mu romb wax la na mu dayoon ak fa mu féete woon ak xeet wa mu doon loolu dikkalu nee na daal yàlla moom alquran nee na yàlla dolli na leen doole joo xam ni seen waa jamono yi kenn amu ko ci waaw foofu la yem fadkuru kon na ngeen fàttaliku ala xéewal yi leen yàlla def ala jamu ila mufrad mi ila mooy benn xéewal jamu ji alaun ila bi maana nicmatu ala bi maana niam fàttaliku leen ay xéewal yi leen yàlla defal laallakum ndax lee yéen tuflixuuna ngeen gañ am la ngeen doon bëgg qaalu ñu ni ko ajitanaa mu ndax ka da nga nu dikkal waay li nacbuda allaha waxdahu yow da nga noo bëgg andi lu kenn xamul nu jaamu yàlla moom dong bañ a tee jaamu sunu xiram yi ci des aliha yi ci des yow loolu nga nu dikkal wa nadara nuy bàyyi maa kaana yabudu abauna li sunu bàyyi nekkoon daan jaamu ci ay xiram loolu nga bëgg fa atina bi ma taiduna kon andil nu li nga nuy tëkkoo ci mbugal rek ndegam loolu rek nga bëgg kon loolu duñ ko def mukk in kunta min as-saadiqina ndem ci ñi wax dëgg nga bokk ni yàllaa la yónni kon waaye mbugal mi nga nuy tëkkoo bul jekki di ko tëkkoo andi ko qaala nee na mu daal di wax ni qad waqa war na alaykum ci yéen rijsun wa ghadabun mbugal mu ànd ak merum yàlla war na alaykum ci yéen min rabbikum jóge fi seen borom atujaali ni mon da ngeen dàggenteeg man weranteeg man fi asmaa'in ci ay tur yoo xam ne sàmmaytumuha yéen rek yéen a ko tudd antum yéen wa abaakum seen bàyyi jëkkee ñoo ko tudd amu xëram bu ñu wax wudd ak suwaag yaxoos ak yaxo ak nasr yeneen aadaat ak laataaki uzza mana kooku ay tur la rek yoo xam ne yéen a ko tuddoon amul ay musammayaat ndax ay xeer rek la amul yenn arwaax yu ñuy tudde loolu la amut xanaa ay xeer rek kon ay turi kese la sammaytumuha antum wa abaaukum yéen ak seen bàyyi jëkk ya ma nazzala allahu biha min sultaan yàlla wàcceewul ca jaamu ga benn pro bo wane ni kat xeer wi warees na ko jaamu benn pro bu yàlla wàccee wane ni xeer wi warees na ko jaamu lu dul yàlla lii warees na ko jaamu ma anzala allah yenn laa yenn kii ni ma nazzala allahu biha min sultaan min sultaanin benn pro min mi lil istigraq benn pro yow su fekkoon ni da nga ni maa jaa ani rajulun mën nga ni bal rajulaani wala bal rijaalun déedéet ay gaay benn waay dikkaluma ay gaayama dikkal waaye boo ne maa jaa ani min rajulin kooku dara jeex na tàkk benn mënatul facc
min sultaanin benn pro dikkalu leen fantadiru kon nag xaaru leen mbugal ma gannaaw noonu la xaaru leen mbugal mi ma leen tëkkoo inni maakum min al muntadirin man it ma bokk ci ñuy xaaru ànd ak yéen ba xam kuy wax dëgg ku ko dul wax nee na yàlla yónni ci ñoom riixal aqim ma tadaru min cheyin atat alayhi illa jaalathu karramim yàlla yónni ci aat ngelaw bu tar bu tàng boo xam ne du romb dara te rëy fa ursilat alayhim riixul aqim fa anjaynaahu nu musal Huud walladina maahu ñamu àndaloon ci ngëm ñu musal leen ci mbugalum ngelaw lu bon loolu bi rahmati minna sababu yërmande joo xam ne fi nun la jóg wa qataanaa nu dog daabir alladina kadabu bi ayatina maanaam nu dog seen daabir seen gannaaw maanaam istasalnaahum seen gannaaw bàyyiwuñu fa lu bokk ci ñoom ndax ku ñu alag mu dee benn ay sët dootu fa des gannaawam dootu fa jur kon loolu mooy qatu daabir fa qataanaa daabir alladina kadabu bi ayatina maanaam istasalnaahum dégg nga jeexal nañu leen tàkk istisaalu shay'i axduhu min aslihi léegi garab soo diggee dagg ca caar ba wala sax nga gor ko fii xamal ni yow buddiwoo cosaan ba lam tastasilhu waaye asloom soo ko dindee istasaltahu wolof nag dañ ko firee ay faagaagal mooy ramasser lëf ba mu jeex lenn lu fay des ëllëg bàyyi woo ko fa wa ma kaanu muminin nekkuñu woon doon ñu gëm dégg nga waa ilaa samuud nu yónni it ci samuud mi nga xam ne faru la ci aad ñu yónni ci ñoom axaahum seen mbokk mi nga xam ne mooy saalix qaala mu wax ni yaa qawmi ubudullaha ma lakum min ilahin gayru ni ki passé woon ci Nuux ak Huud qad jaatkum dikkal na leen bayyinatun ab pro bu bir mucjisa min rabbikum bu jóge fi seen boroom anamu mu tegtale sama dëggu anamu haadihi lii naaqatullahi ba mu leen ko wax ma ngi leen ko joxañ ndax ñoo ko ni woon ñoo defoon liqtiraax boobu ni kon nag bala nu laa gëm dañoo dem ci benn xeer bu dëgër bu beru fale ñu ni ko xeer wii bala nu laa gëm nga génnee ci gëleem gu jigéen naaq ñu ni ko mu ni su ma ko defee ngeen gëm ñu ni waaw mu ni waaw waaye bu boobaa bu ngeen gëmul yàlla da leen di buggal ñu ni ko defar rek yow kay andi rek mu daal di tàmbali ñaan ba mu ñaanee ba ñaan nga àgg doj bi jekki-jekki ne baj ba yëngatu daal di fett naka kuy matu naaqa gi ni pël ne te doon naaka gu rëy te sëq kawar dégg nga daal di génn ci doj bi mun leen haadihi naaqatullah kii naaq ak yàlla ndax xam naa nooq yi ci desit yàllaa leen moom waaye nag naaq goo gis ci àddina yaa gëlee mu diw gi naaq ak diw naaq googu nit néewu la naaqatullahi dong la mën tudd de kenn néewu la naaqatu zaydin wala amrin mu ni leen haadihi naaqatullah gëlee mu yàllaa ngoog mënee su koo askane kenn ku dul yàlla aayatan lakum mu nekk aaya ñeel leen pro bu tegtale sama dëggu la moom naagal fadaruha kon nag baleen ko nag taakul muy lekk fi ardillahi ci suufu yàlla naaqatullahi la waaye baleen ko mu lekk ci ardullah mu di ci far wala tamassuha bi suu inte bu leen ko laal nag ak musiba aw xay bu leen ko jéem a laalale bu leen ko dóor bu leen ko jéem a rendi bàyyi leen ko waaye nag ku yàlla namal mbugal ma day dikk naaqa gi dikk lakkal leen lool ndaxte jur gi ñemewu ko te bu fekkee tàngoor dikk na jur ga bëggoon a dem ci tund ya mu gën a sedd naaqa ga di fare ca tund wa jur gay daw di dem ci xuru loolu naqari leen su sedd dikkee ba metti jur gi bëggoon a dugg ci xur wu làqu di fa fare naaqa ga dem di fare foofa su ko defee ñu daw loolu lakkal leen teen bi ñu bokk itam mu ni leen laha shirbun walakum shirbu yawmin maalum teen bi nag yéen a koy séddoo bis bi naaqa gee koy naan bu tayee seen bis root leen lu doy bu ëllëgee kat naaqa gee naan bu ko fa kenn fekk te naaqa gi bu dee naan teen bi gibiñ gi la ci teg manq du fa bàyyi xootu ndox naaqatullahi
loolu dem ba lëkkal leen ñu ni nag nañ ci sàkk pexe ma ngi nuy bëgg a rey nañ ko rey ba ñu réunion ci nuñ koy reye waa ji ñu Qudaar ibnu Salif ni man ku ma jox jaasi ma rey ñu ni ko am mu daal di dem rey naaqa ga ñu daal di fees seddoo seen yàpp lekk fekk naaga gi jur na doom bu ndaw ba ñu ko reyee rek doom ja daal di riir moom daw wuti doj wa mu génne woon Saalix ni leen daw leen dab ndax yàlla bu duggulee ndax yàlla mujj leen yërëm waaye dab leen ko bu mu dem ñu kër yi dab mu ne parax ca doj wa naat ko ñu des nag mu ne leen nag mbugal mi day dikk kenn mënu ci dara su ngeen yóbboo pare ñetti fan kat ngeen desi ci àddina te dañuy daal di commencé soppiku bis bu jëkk bi seen kanam yépp jaune bu ñaareel bi kanam yi soppiku xonq curr bu ñetteel bi kanam yi soppiku ñuul kukk mbugal ma dikk dégg nga mooy tamatta'u fi daarikum thalathata ayyam fa yaxudakum kon dana leen jàpp adabun alimun mbugal mu metti de wadkuru fàttaliku leen is jaalakum ba mu leen defee xulafaa a ngeen di kilifa yoo xam ne yéen a yilif suuf si réew yi ngeen ne xulafaa xalifa mooy kilifa gu yilif réew ma mu ne mooy xalifa ni ki sultaanul muslimin wala moo leen def xulafaa fi l ard min baadi aad ci gannaaw aad moo leen def yéen a remplacé aad ci suuf wa bawwa'akum moo leen wàccee dëkkal leen fi l ard ci suuf tattaxiduuna min suhuliha qusuuran ngeen di wut ay bâtiment yu ngeen dëkkee ci suuf bu tàlli bi di fa dëkk ci sayf bu tàngee daal ngeen dikk foofu watan xitoona ngeen di yett minal jibaali ca xeer ya buyutan ay néeg di ca dëkk boo fekkee sedd la loolu xéewal la yu leen yàlla defal fadkuru fàttaliku leen ala allahi ay xéewali yàlla yi mu leen defal wala taasaw te bu leen di yàq fil ardi ci suuf si ci réew mi ngeen ne te yàq mooy lan di fi yëfi kufru ak yëfi moy mufsidina ngeen di way yàq aswu nag ne ñu mooy achaddul fasaad kon laa taasaw bu leen yàq fil ardi ci suuf mufsidina fekk ngeen di way yàq te fekk li gën a foor la dawal aswu mooy achaddul fasaad yàq bu gën a bon mooy aswu kon fasaad mutlaq sax moo tane aswu kon nag aswu tadammana al fasaad wal fasaad laa yatadammanu al af kon day mel na bu jëwoon aswu dawal fasaad day mel na kon loolu moo doon cosaan ñu ne waaw waaye da ngay seet soo demee soo bëggee ni ko soo mënatul bañ a yàq bul yegg ci xaaya ba su boo mënul bañ mun kon nag laa taasaw fil ardi bu leen yàq fi suuf mufsidina fekk ngeen di way yàq ngeen dem bay yàq dem ba di def aswu kon day mel naka daf la naan soo mënul bañ a yàq bul yegg ci nàngam laa taasaw fil ardi xaala kawnikum mufsidin fasaad xaraamun aswu nag ashad qaala almalau alladina stakbaru min qawmi mbooloo mu nga xam ne dañoo rëylu ci qawmu saalih ci Samuud ñu wax lilladina stud'ifu ñeel ña nga xam ni ñooy ña ñu doon néewal doole di leen noggatu mu badal ca liman amana minhum ñeel ña nga xam ni ñoo gëm ca mustad'afin xanaa kon mustad'afina ñu néew ña doole da ca am ca la ñu gëm saalih ci ñoom la ñu bokk waaye teewul am na ca ñu des ci kéefar kon moo tax mu badal ca liman amana minhum ñeel ña gëm ci mustad'afin ñu ni leen ata'lamuuna ndax da ngeen xam ni ndax xam ngeen ni moos jàpp ngeen ni anna saalih ni ki saalih mi la di woote yónni jàpp ngeen ni mursalun min rabbi ku ñu yónni la jóge ci boroomam jëm ci yéen xaaloo ñu ni ko waaw innaa nun de wër na ni muuminoona ñu gëm lanu bi maa ursila bi liñ ko yónnee nun gëm lanu qaala alladina stakbaru gaa ñi rëylu ya dellu tontu yëfar yu ngande ya ñu innaa wër na ni nun kaafiroona ñu weddi lanu billadi ci li nga xam ni amantum bihi yéen moom ngeen gëm kooku yemuñu sax ci ni ko nun danoo weddi saalih xanaa munaqada ak ñàkk kersa gu jàkkaarloo ba jàkkaar ni ko man nag yow lii nga gëm man loolu laa weddi yemuñu sax ci ni ko inna bi saalih kaafiroona xanaa ni ko nun de li ngeen gëm nun mooy li nu weddi
inna billadi amantum bihi kafirun ñu dem nag fekk nag naaqa ga nag moo daan moom bis ci teen bi bis ñoom ni ko mu waxi suratu shuara fa aqaru naaqata ñu daal di rey naaga ga aqaraha Qudaar ibnu Salif bi amrihim wa ataw ñu rëylu an amri rabbihim wali seen mburum borom seen wote borom diine ji wa qaalu ñu ne ko yaa Saalix léegi la nga doon tere def nanu ko itinaa bi ma taiduna yow it andeel nu mbugal mi nga nu doon tëkkoo in kunta min al mursalin ndegam sax ci ñi yàlla yónni nga kon andil mbugal bi gamuñu ko fa axadathum rajfatu nee na yëngatu suuf jàpp leen zalzalatu shadidatu min al ardi wa sayhatu min alsamaa yëpp daji ci seen kaw xaacug malaaka gu jóge asamaan ak rajafaanul ard fa asbaxu ñu xëy jaasimina di way boof fi daarihim ci seen kër am na feneen fu mu ne fii diyaarihim naki ci ñaari yoon ci suratu Huud fii nag suratu Laaraaf ak ci suratu Ankabut fii daarihim la ci fii daarihim jaasimin maanaam fii daarihim si fii bilaadihim xam nga daaru arab dana ko wax fu nit dëkk bu fekkee ni am mbooloo la ni fii daarihim kooku mooy seen réew ni ki nga ni fii daaril arab wala fii daaril adduwi kooku am réew lay doon bu dee genn nitam nag benn néegay daaram këram wala genn kër fa asbaxu jaasimina fii daarihim maanaam fii di ca seen kër ya fa tawalla anhum Saalix du mooyu leen wa qaala mu ne yaa qawmi yéen mbokk yi laqad ablaghtukum wallahi dafa jotaloon naa leen risalat rabbi sama yonentu boroom wa nasaxtu lakum te laabiire woon naa leen nabbuma leen xaqiqa bi ma xam walakin waaye yéen laa tuhibuuna naasixina yéen daal du ngeen bëgg ña leen di laabiire moo tax loolu di wa Luutan nu yónni it Luut ibnu axi Ibrahim papa la ci moom moog baayam ñoo bokk Luut it yàlla yónni ko id qaala ba muy wax moom Luut li qawmihi ñeeli bokkam nitam ña ñu ko yónni woon ci ñoom de moom sax du seen mbokk ci wàllu askan waaye mooy aw nitam daal ña ñu ko yónni kon yaa qawmi mën nga ko wax ñoo xam ni yéen a bokk ak ñoo xam ne bokku leen dara ndaxte bu ngeen bokkee mbir nga ne qawmi su ngeen bokkee réew nga ne qawmu ata nu ni leen ataatoona alfaaxisata ndax da ngeen di def seen ñaawteefu garaaw woowu nga xam ni maa sabaqakum biha min ahadin kenn jiituwu leen ca lan waxoon ci min ilahin maa sabaqakum ahadun sax doyoon nag dàq waaye maa sabaqakum min ahadin kenn mosu leen cee jëkk ci jëf ju bon boobu te mooy ityaanu zukur wàcc fa jigéen ña dem ci góor ñi kenn min al aalamina ci mbindeef yi nit ak jinne kenn jëkku leen ko cee def ku ko def gannaaw ga ñoom la roy a innakum moo ndax yéen waay la ta'tuuna rijaala da ngeen di bëgg a jotee góor ñi ata zawjatahu maanaa jamaa ata la ta'tuuna rijaala shahwatan da ngeen di dikkal góor ñi shahwatan ngir bànneex rek kooku jëfi bàyyi ma la du sàkku dara tax leneen du jéegeeni bëgg ca doom niki ki nga xam ne yattaxidul mar'atahu xarsan nisaaukum xarsun lakum faatu xarsakum anna shi'tum nga xam da nga ca yaakaar yiw da nga ca yaakaar doom wala da nga ca yaakaar ndimbal dara amu ca ci ityaanu rijaal xanaa mujarradu shahwa fa hiya bahimiyatun kon loolu jëfi bàyyi ma la melow bàyyi ma rek la alladi laa yaati nisa illa mujarrada shahwa la ibtigaa waladin wala muinin wala min dooni nisaa yi di fa wacc jigéen ñi balantum déet yéen daal qawmun musrifuuna nit ñu jéggi dayo ngeen la daganoon ngeen passé jëm ci li xaram wa ma kaana jawaaba qawmihi doonul tontu bokkam ya ñu tontoo ko illaa an qaalu lu dul seen wax jañu ko ni tontoowuñu ko dara lu dul wax jañu ko ni waaye axrijuhum génnee leen Loot ak ñi ko topp min qaryatikum ci seen dëkk xam nga ci lisaanu arab soo bokkee ci nit ñi au lieu nga naan nan def nangam da waaye gaañ def leen nangam bu ko arab waxee noonu lañ koy waxe bu doon wala noonu nan leen ko génne waaye ñoom danaa kenn ku wax danaan waaye génne leen ko waay ndaxte lu doon cosaan kii santaane dara d'accord na ci def ko boo naan kii def lu dara foo ko fekk pare na pour ànd ci xanaa kon arab moom danaan rek gaañi def leen nangam dina summa stamarru fa qaalu inna mashrabakum dégg nga booy wax ak ñoom it nangam xulaamakum seen xale bi dooni
doo ci boole sa bopp ci kàddu gi rek fekk ci maanaa ca nga bokk ñu ni axrijuhum génnee leen waaye min xarik maanaam nan leen génnee innahum unaasun yatataharoon ndax ñoom ay nit ñoo xam ne ñoom dañuy laablu dañ leen di mokke ci jooju kàddu kat ne ñooy li nu def dafa salte ba ñoom dañoo jàpp ni ñu laab lañu génnee leen dëkk bi dégg nga lakkal nañu leen ndiki nga xam ne bandi yi ba ci jamono bu nekk bu waay dee waaree ci di waaye kii lakkal na nu waaye dàq leen kii mu jóg fi waaye mu dinu war ak dëddu àddina wala mu dinu loolu yàgg na ci àddina bi fa anjaynaahu nu musal ko wa ahlahu ak ñooñ boppam waa këram illam raatahu lu dul jabaram nag moom dafa daan dëppoog waa Sodom dëkk yooyu ñoo daan bokk pexe ci loolu moo tax nag ñu génnee ko ama ci jëf ju bon ji nag nee ñu lam takun imraatu nabiyin dégg nga baxiyan amma doon ab njaalookat nee ñu benn jabaru ab yonen mus ko def te loot yonen la waaye teewul nag kaafir dana nekk jabar du dëgg moom nag kaafir la woon d'accordoon ak waa Sodom ci pexe yemul ci kufroom dafa d'accordoon ak waa réew ma ci jëf yu bon yooyu ñuy def daawu ko ñaawlu jabaram kaanat nekk na min al gaabirina ca ñay des ca mbugal mi moom itam ca la alquran ndaxte ba loot faboo jëm di dem ànd ak njabootam yàlla dafa ko ni woon wala yaltafit minkum ahadun wamdu haythu tu'marun bu kenn geestu ci yéen de ndax ku geestu hay xam jabar ja dem ba yàgg nee ñu mënatu ko muñ mu geestu isa mbokk bi mbugal mi wàcc rek wóolowul lu dul wàllam ak kaanat min alxaabirin wa amtarna alayhim mataran nu sotti ci seen kam ab taw xeer amtara samaau bu fekkee ndox rek la dañu naan matarati samaau amtarat nag mooy sotti na suyo boo taw la te kon des na ni matara samaau des na ni amtarat waaye amtara nag mu gën di am matara ndax matara moom ndox rek lay doon amtara nag mën na nekk ndox mën na lu ñu leen sotti bu dee wërsëguñu sotti ñu ne dégg nga amtara xijaaratan alayhim fa amtarna alayhim xijaaratan maanaam nu mu sotti ko ci seen ko kon amtara bi maanaa arsala daal aywa fanfudur xaarul seetal kayfa kaana nan la nekk aqibatul mujrimina mujj way bàkkaar yi borom foot yi mooy alkande jooju ba tey wa ila madyana nu yónni woon ci madyan axaahum seen mbokk Shuayba qaala Shuaybu ni leen yaa qawmi ubudullaha ma lakum min ilahin gayruhu qad jaatkum dikkal na leen bayinatun pro mucjisa min rabbikum bu jóge fi seen borom mucjisa yi Shuayba nag moom taxut ñu andi ko ci alquran par benn lu bare waaye nag am na benn yoo ci xam ni ki danañu ko waxal yatu aadama wa ak yatu Muusa wa nga xam ne ay kéemaan feeñoon na ko soppiku ñangoor mu rëy naa nga ma ci naan yeneeni mucjisa am na ci yoon waaye moom mucjisa am na la tax mu naan qad jaatkum bayyinatun min rabbikum pro bu tegtale sama dëgg alquran doonul ni du histoire yi boo xam lu ne da koy lim par benn ba mu jeex su andee lu doy waar rek doyloo na loola kooku toujours ñu di ko fàttalee fa awful kayla kon matal leen nat yonent bu dikk nag la nga xam ne moo doon ndëng teg aw nitam ca lay gën di jëme waareem nitu Shuaybu ndëng teg gu ñu mën am gi ci feeñ alquran di ko dox di wax bi ci gënoon garaaw mooy mandoo di ko ci wàllu commerce jënd ak jaay ku ñu jëndal nax la fu ñu jënde nax la fu ñu jaaya nax te mooy tatfiif moo tax foo leen fekk awful kayla wal misaana la leen di wax fa aw foo matal leen al kayla seen nat su ngeen dee jaay nit wal misaana ak peese wukaay yi balance yi peese bi ngeen di peese ci balance matal leen ko su ngeen dee jaay nit wa ida kaaluuhum aw wazanuuhum nag yuxsiruun su fekkee dañuy nattal nit ki yow yaa leen di jaay wala dañu koy peeseel yaa leen di jaay ngeen manqueel ko li nga tudde kilo fekk matul kilo soo dee jënd nag def tatfiif yokk li ngay tudde kilo fekk ëpp na kilo seetal yooyu riba ñu dëkke ko yonent bi tere leen ko Shuayb bu mutta leen awful kayla wal miisaan amaa matal leen ko bu ngeen di jaay
te wala tabxasu naasa asyaahum bu leen wàññil nit ñi seeni yëf dégg nga seen alal asyaa lu mu mën doon wala tufsidu fil ardi bu leen yàq ci suuf ci kéefar ak mooy yàlla baada islaaha gannaaw bu ko yàlla defaree ci yónni fi ay yonent nit ak nit ñu baax ñi fa daan defar zalikum loolu ma leen tudd day xayrun lakum moo gën ci yéen doyloo wërsëgu yàlla wi in kuntum muminina su ngeen doonee ñu gëm moo leen gën di fëkk ci yéen ngeen di fëkkaatu ay alali jaambur wala taqudu bu leen di toog bi kulli siraatin ci yoon wu nekk tuucidoona ngeen di tëkkoo ña fay jaar di leen ragalloo wa tasuddoona ngeen di leen walbati an sabilillahi wacc diine yàlla ñu bañ ci dugg comme ni Quraysh daan def toog ci bisu ndaje yi ñuy dàkk nit ñi ci àll bi naan leen Muhammad su ngeen demee la mu leen di wax rek du dëgg bu leen ko déglu nanga ma ki nanga loolu yàgg na nitu Shuayb boot wa tasuddoona an sabilillahi ban amana ka bëgg gëm ngeen di ko wëlbati wa tabghunaha ngeen di sàkkul yoonu yàlla wi iwajan ak jeng maanaam di ko wasafe naan diine ju jubadi la diine ju dëng yéen a ko bëgg a sàkkal dëng-dëng wadkuru fàttaliku leen id kuntum qalilan ba ngeen doonee woon ñu néew fa kassarakum mu bareel leen seen cosaan da ngeen a néewoon yàlla bareel leen ba ngeen am mbooloo mu bare wanzuroo seet leen kayfa kaana nan la nekk aqibatul mufsidina mujj ña fi nekkoon daan yàq nii ngeen di yàqee lu ca mujj fàtte ngeen ko seet leen ko dégg nga ndaxte dana wax ni wa maa qawmu luutin minkum bi baid na ngeen xam ni kat qawmu luut ñoom fàtteegu leen ko ndax yàggul ndax dégg nga ñoo leen gën jege ci ñi ngeen di fàttali aqibatul mufsidin te mooy halaak wa in kaana su nekkee taifatun mbooloo minkum ci yéen boo xam ni amanu gëm nañu sama risaala billadi ursiltu gëm nañu li ñu ma yónnee wa taifatun benn mbooloot lam yuminu gëmuñu su ngeen dee ñaari xaaj ñii gëm ma ñiim gëmuñu kon fasbiru muñ leen xaaru leen xataa yaxkuma allahu baynana ba yàlla atte sunu diggante wa huwa xayrul xaakimin yàlla mooy ngën ji attekat yi moo ci dàq atte gën ci amaandu atte mooy yàlla kon léegi su amee ñu gëm ak ñu gëmul li am kon nañ leen bokk xaaru rek ba yàlla atte sunu diggante xaalal mala u nee na mbooloo ma wax kilifa ya alladina stakbaroo ña rëylu te mooy ña ëpp doole min qawmihi ci nitam ñu rëylu bañ a gëm ñu ni ko lan uxrijannaka fokk nu génnee la yaa Shuayb yow Shuayb walladina amano maaka ak ñi gëm ànd ak yow ci sa diine dañ leen di génnee fan min xaritina ngeen génn sunu dëkk aw la tauduna wala il faut que boog da ngeen dellu fi millatina ci sunu diine gi dégg nga ñi nga xam ne dañoo jóge woon ci nun tuub gëm la danañu dellu si moos mbaa danañu leen boole génn qaala Shuayb ne awalaw kunna kaari addana nu dellu walaw kunna kaarihin doonte bëggunoo dem ci diine éefar sax ngeen forcé nu dellu Shuayb bi ci boppam musta nekk ci diine kéefar waaye aada maanaa imma li taglibi al muminin Shuayb bu kenn la ñu ko gëm mbooloo la mu ni ngeen def nangam ngeen dellu si ama duñu du laaj ni Shuayb bu dafa mas a doon kéefar tax ñu naan ko dag ba tey baatu aada bi maanaa saara day si حتى والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم حتى صار كالعرجون القديم دينغ وعاد يفعل كذا عاد بو فكيني دنكو باي موي فعل لازم كم بمعنى رجع دلنا عاد يعود واye bu fekkee ne dafa nekk maanaam saara day daal di nekk ci nawaasix yi di rafaalisim dina saaxaba wa aada yafalu kaza kama taqulu wa kaana yafalu wa saara yafal aw la taudunna fi millatina mbaa ngeen dellu ci sunu diine ji qaala Shuayb ni leen awalaw kunna kaari am moddananu dellu doonte sax nun loolu neexunu bëggunu ko qad iftarayna mu ni wallaay kon day fent nanu kadiban aw fen alallahi warali yàlla in udna fi millatikum bi nu delloo ci seen diine jooju baada id najaana allahu minha gannaaw ba nu ca yàlla musalee nu di ca dellu sunu ko defee day boon wallaay kon day qad iftarayna alallahi kadiban qad iftarayna jumla jooju mën na wàcc maxallu taajub mel ni dafa ne qad iftarayna kon ay kon noo gën a fenal yàlla
ni ki laqad istakbaru fi anfusihim wa qaala alladina laa yarjuuna liqaa'ana lawlaa unzila alayhi almalaikatu aw nara rabbana mu teg ceen laqad istakbaru fi anfusihim ay waay ñii ñoo gën a rëylu waay ci seen bopp kooku jumla joo xam ne xallat maxallat taajub qad iftarayna ala allahi kadiban kon day fental nanu yàlla aw fen dégg nga in udna fi millatikum bu fekkee dañu dellu ci seen diine jooju ni ngeen bëgg baada id najjaana allahu minha gannaaw bun ci yàlla musalee wa ma yakunu lana yellul ci nun an nauda fiha nuy dellu ci seen diine jooju illa an yashaa allahu rabbuna xanaa kay bu fekkoon yàlla sunu borom moo soob fàddiku nu wacc nu ni mu leen wacc xanaa yàlla tere wasi'a rabbuna kulla shay'in ilman sunu xam-xam borom dafa ëmb lu ne kon nag nun dunu la waxal ni la dunu ci dellu mukk lu dul danaan ndem soobul yàlla ndax xam na ni nun sunu borom dégg nga lépp dafa ko xam te lépp dafa ko sañ kon nag mawqiful mu'min rek la nuy mën a taxaw te mooy doo naagu mukk nag loo nekk ci njub da nga naan asallahu an yarhamani dégg nga ndax yàlla kat naaguloowul kenn asa an yarhamakum rabbukum wala fa asa ulaika an yakunu min al muflihin la loolu la wax la ko jëkk waxal leen ma ko ci suratu baraa te ngeen ko fàtte innama yaamuru masajid allahi waaw góor man amana billahi ki gëm yàlla mooy dundal jàkk yàlla wal yawmil axiri mu gëm ne alaxira luy dikk na wa aqaama salata wa ata zakata muy julli yu juróom di def itam ay asaka ak sharayi daal walam yaxsha illa allaha ter ragalul kenn ku dul yàlla rek la ragal kenn mënu ko moyloo yàlla kenn mënu koo wax loolu mu xamul ndax yàlla rek la ragal loolu lu mu ca teg teewoon mu ni ñooñu àjjana la ñuy jëm teewul rek dafa yem ci fa asa ulaika an yakunu min al muhtadin ñooñu de xëy na ñu bokk ci ñi gindiku ñi bëggu leen a bàyyi ñu naagu faaw di nun nooy dundal jàkka yi nooy julli nooy woor ay nun kay taxu nu nuy wax loolu bu ko jullit defee ma ngi bëgg a woor jullit na yaakaar rek waaye keneen ku dul nun a tax a wax yàlla nu baaxee nun waa ji loolu day nan ko wattan yàlla nu baaxee dëgg la ndax diine ji de waaye nag naaguloo wunu de falaa ya'manu makra allahi illa al qawmu alxaasir alallahi tawakkalna Suaybu nee na ci yàlla dong lanu sukkandiku wa ma yakunu lana an nauda fiha nee na yellul ci nun nu ci dellu illaa insha allahu rabbuna lu dul yàlla sunu borom moo soob fàddiku nu dellu ci kéefar wasi'a rabbuna kulla shay'in ilman sunu borom nag ak xam-xamam dafay ëmb lu nekk ilman tamyiz muhawwal an il fa'il wal aslu wasi'a ilmu rabbina kulla shay taaba muhammadun nafsan wal aslu taabat nafsu muhammad tamyiz muhawwal an il fa'il dafay am tamyiz muhawwal an il maf'ul di am ni ki ista'ala ra'su shayba ala allahi tawakkalna ci yàlla rek lan sukkandiku noonu rabbana iftax baynana wa bayna qawmina bil haqq yow yàlla na nga àtte sunu diggante mbokk yi sunu diggante yàlla na nga ko àtte bil haqq ci sa àtte dëgg bi wa anta xayrul fatihina yow yaa di ngën ji ñuy àtte yaa ci gën man àtte maam wa qaala almalau alladina kafaru min qawmihi la in ittabactum shuayban innakum idan la xaasiruun fa axadathum arrajfatu fa asbaxuu fi daarihim jaathimin alladina kadabuu shuayban ka an lam yagnaw fiha alladina kadabuu shuayban kaanuu hum alxaasirin yonentu yàlla Shuayb ni ki saa'irul anbiya seen daraja rëy na fa yàlla ne wa qaala wax almalau mbooloo ma ashraafiya alladina ñi nga xam ne kafaru weddi nañu min qawmihi ci mbokki Shuayb ya ñu ni la in ittabaatum ñuy waxante ñoom ci seen bopp la in ittabaatum wallahi ndegam topp ngeen Shuayb ci diinay gan ji mu fi indi innakum kon wër na ni yéen idan booba la xaasiroona ñu perte ngeen noona la ñu nekke fa axadathum dal leen di jàpp ar rajfatu yëngatug suuf boo xam ni moom la yàlla def seen mbugal fa asbaxu ñu xëy
ñu mujj jaasimiina doon ñu bóof di way bóof fii daarim ci seen kër maanaam dee baarikiina ala rukab maanaam bóof rek jësoomu mooy bóof ni ki ganaar di def jazwu mooy sukk sa ñaari wóom fi suuf wa minhu wa tara kulla ummatin jaasiyatan kullu ummatin tudaa ila kitaabiha aljësoomu li taa'ir te ci la ganaar bokk maanaam daal ñu xëy dee fi suuf tëdd fi suuf alladina kadaboo Shuayban gaa ñi nga xam ne dañu weddi Shuayb ñooñu ka allam yaxnaw fiha ma ngi mel ni ki mosuñoo sax di dëkk ca seen kër ya di fa sax mel ni yàgguñu fa woon alladina kadaboo Shuayban mu dellu baamu ko taadiman li sha'ni Shuayb alayhi salaam ka saa'iri al anbiya alladina kadaboo Shuayban ñi nga xam ne ñoo weddi Shuayb ñooñu kaanu humul xaasirina ñoom ñooy ña nekk di way perte keneen ku dul ñoom pertul ku dul seen perte ga fa tawalla anhum Shuayb du mooyu leen wa qaala mu ni yaa qawm laqad abdaatukum wallahi jotal naa leen risalaati rabbi yonent yi ne sama borom yónnee woon yëpp jotal naa leen wa nasaxtu lakum te laa biire woon naa leen wax leen lu set luy dëgg lu benn war a nekkut taxul ngeen gëm kon nag fa kayfa aasa nan laay war a amew naqar ala qawmin kaafirina ci mbugal gu ñuy bugal ay nit ñuy ay yéefar kooku seen bugal waruma sax a naqari kon mel na na moom dafa yëg métit ba ñu bugalee nitam yooyu mu deddu yedd boppam mu man sax mu li luuma ci fekke nan laay amee naqar ci ay yéefar te xam ni ñoom yelloo nañu ko wa ma arsalna yónni wunu woon fi qaryatin ci benn dëkk mosuñu fa yónni min nabiyin benn yonent ñu weddi ko illaa axadna ahlaha bilbasaai wa darraai laallahum yadarraun lu dul suñu xasee weddi yonent dëkk bu mu lu dul waa dëkk ba danañu leen teg ay tartari ñàkk ak i lori feebar pour rek bëgg ñu torox lu dellu tuub ci yàlla loolu mooy illaa axadna lu dul jàppe nanu maanaam mbugal nanu ak mbugal loog lu bari dégg arab da koy tudde axd fa axadahum axdatan raabiyatan maanaam aqabahum illaa axadna lu dul bugal nanu ahlaha waa dëkk ba bil basaai ci tartar ay ñàkk ak yooyu wa daraay ak lor ay feebar ak yooyu laallahum ndax nde ñoom yadarrauna ñu dellu toroxlu yatazallaluuna fa yuminuun taxut ñu def ko summa baddal naa gannaaw ganu wecci leen jox leen alxasanata xéewal te mooy koom ak wér makaana sayyi'ati remplacé mbugal ma ñu nekkoon xataa afaw ba ñu bare lool waroon a sant nag au lieu ñu ni sant xam ni li ñu defoon ak li ñu nekki woon ay duma la yu leen yàlla doon mbugale wa qaalu ñoom ñu ni qad massa abaana darra wa sarra sunu bàyyi jëkk yaat loru feebar da leen daan dikkal ak i tarra mooy xéewal lu leen di kontaan loo addina noonu la bu teyee day metti du dara du mbugal li nu daloon noonu la addina mele rek sunu bàyyaat dañu xéewal da leen daan fekk ak i ay tartari jamono rek noonu la addina ne loolu rek la ñu wax au lieu ñu ni nangu ni yàlla dafa leen a yar duñu ko nangu xanaa ña nga ca kaw rek fa axadnaahum bu boobaa nag ñu jàppe leen mbugal ñu bugal leen baxtatan ci mbetteel googu yoon waxum te ñoom laa yashcuruuna duñu yëg ni waxtu wii lay dikk walaw anna ahla alqura aamanuu wattaqaw la fataxnaa calayhim barakatin min alsamaai wal ard walakin kadabuu fa axadnaahum bima kaanuu yaksibuun walaw anna ahla alqura su fekkoon ni waa dëkk yi aamanu dañoo gëmoon yàlla ak yonent ya muy yónni ci ñoom kooku réew mu nekk dëkk bu nekk yonent bu ne su fekkoon ni yonent nit ñi dañoo gëm seen yonent ya yàlla doon yónni ci ñoom wattaqaw te ñu wattandiku kéefër ak mooy yàlla kon la fa tax naa ubbikoon nanu alayhim ci seen kaw barakaatin ay barake sama yu jóge asamaan sotti ko ci seen kaw dégg nga
sotti gi jóge kaw tegte la ni lu bare lu doy sëkk lay doon day wal boor bu ne kon la fataxnaa alayhim waxul sax la fataxnaa lahum déedéet dañuy ubbi bunti xéwali asamaan mu sàttiku ci seen kaw barakaatin min as-samaa'i wal ard te mooy taw alquran tudde na ko risq ci suratu jaasiya inna min as-samaa'i risqan lakum ndaxte wërsëg yépp day su fekkee ni du yépp ci taw la juddoo day xanaa yi ñuy gas di génnee ci biir suuf day moom xëy na ndax jën ci géej sax wax nañu ni moom it ci taw la cosaanam kon nag taw moom wërsëg yëpp amaa mbéy ak yàpp ak kenn waxu ko kooku moom taw la moom mbéy ak yàpp moom ku ne xam nañ taw la wala atum bekkoor ndax da nga amati benn yàpp bu duuf te bu bekkoor ba continuer jur gi yëpp dee kon jur moom ci taw la jóge kon soow ak yàpp ci taw la jóge amaa mbéy yi ñuy togg ak lekk moom kenn waxu ko loolu tax kon ndox mu jóge asamaan alquran tudde ko wërsëg risq nee na ñu sotti ci seen kaw barakaatin min as-samaa'i wal ard walakin waaye kaddaboo dañoo wedd afa amina ahlul qura ndax waa dëkk yooyu ndax tiituñu moos an yaatiyahum di leen dikkal ba'sunaa sunu mbugal bayaatan ci guddi wahum te ñoom naa'imoona fekk ña ngay nelaw awa amina ahlul qura ndax waa dëkk yooyu ba tey tiituñu an yaatiyahum tiituñu lanu firee amina am nu moo di adamul xawf rek ñàkk a tiit waaye nag baat la boo xam ne bu nu ko bëggoon a firi ci wolof mu jafe ndax doonul li yaakaar naa du bare benn langue boo xam ne benn mufrad boo ca dajee rek am na bu mu tollool muqaabilam boo xam ne soo ko doon firi mooy doon traduction dégg nga mutabaqatan loolu yaakaaruma ni dana mën a maase xanaa benn baat wolof day ak arab moom benn baat danañu ko daje waaye benn baat duñ ci daje léeg-léeg mu am ci wolof te amul ci arab léeg-léeg mu am ci arab te amul ci wolof am nu moom am na ci arab day wax xawfan wa amnan wolof nag bu nee xawf tiit waaw kooku am na waaye ñàkk tiit lu mu tudd ci wolof xel mu dal mbaa diw tiitul waaye amina fulaan rek ni arab naan xaafa fulaan wa amina fulaan wolof du diw jàq na diw jàqul mooy ni jàq dafa amul muqaabil ci wala da kon doo ci boore xarfu nafi wow xarfu salbi jàqul te boo noon diw taxaw na da nga naan diw toog na kon taxaw ak toog wala maanaam am nu daal mooy ñàkk a tiit li dama leen di wax rek li tax ma firee ni ndax tiituñu te waxuma ni wóoluwuñu ndax danañu ko àbbal wóolu kat amina fulaanun wóolu na la musaaxata fi listilaax ku koy firee wóolu na dara ñukku ci dañu ko wax pour mu leeral rek awa amina ahlul qura ndax waa dëkk yi tiituñu an yaatiyahum ba'sunaa duhan sunu mbugal di leen dikkal ci bëccëg wahum yal'abuuna te fekk ñu nekk ci seen po mi ñu yendoo fo afa aminu makarallahi ndax tiituñu jëy bu leen yàlla di jëy ni yàlla bu te xéewal yi jëy la ndax loolu tiituñu ko waay falaa ya'manu makarallahi illa al qawmu alxaasiroon nee na jëyub yàlla nit ñi perte dong ñoo ko dul tiit falaa ya'manu du wóolu du ñàkk a tiit makarallah jëyub yàlla illa al qawmu alxaasiroon ndax ki nekk mooy yàlla te xéewal yi di dikk rek kooku ci makr la ne war na ko tiit awalam yahdi lilladina yarisuuna al arda min bacdi ahliha an law nashaau wasabnaahum bi dunubihim wa natbacu ala qulubihim fa hum laa yasmacuun awalam yahdi ndax birul maanaam yatabayan looloo tax mutaadda billaam awalam yahdi ndax birul lilladina yarisuuna al arda ñeel ñi nga xam ne ñoo fi doon suuf dëkke ko min bacdi ahliha ci gannaaw waañ suuf ña ko jëkkoon a dëkkee nga xam ne dee nañu bu yàgg toxu bu yàgg ñu remplacé si mën na am sax ñu bugaloon la raatale seen dëkk ñu dëkk fa seen gannaaw ndax ñooñu bàyyewuñu xel ni an law nashaa'u nak bu nu sooboon asabnaahum nu teg leen mbugal bi dunubihim ci sababu seeni bàkkaar ni ñu ko tege woon ña leen jëkkoon ndax loolu xalaatuñu ko birul leen war na leen a bir nag wa natba'u te nuy tëj ala qulubihim ci seeni xol ba fahum ñoom laa yasma'una duñu dégg waar ki yàlla nara bugal
mën na dem ba tëj xol ba yàlla tere nga xam ne waar dootu ko jëriñ dara ndax sax gu mu saxoon ci bàkkaar kontaan ci tilka alqura naqussu alayka min anbaiha yooyu mooy dëkk yi nga xam ni tudd naa leen allati marra zikruha naqussu alayka noo ngi lay jàngatal min anbaiha lëf ci ay xabaaram axbaaru ahliha nde mboolem xabaari dëkk yi alquran jubluwu ko comme ni nu doon wax moom taarix taxu koo jóg day waare ak ruux lay xëcc di yee am xel di rafetal ab jikko di baaxal jëflante diggante nit ak nit loolu yooyoo tax alquran moom jóg lu mu ca dolli nettali nu xisas yi passé woon ngir nu waaru ca ak itam wax ni nu lii dikk ci àllaaxira ndax nu seet sunu xel léegi te defaru yu deme noonu moo ko ñor naqussu alayka min maanaa dama bëgg ni rek min tab'id la min anbaiha laf ci ay xabaaram rek maanaa xabaar yëpp taxu maa jóg min anbaiha wa laqad jaathum te wallaay dikkal na leen rusuluhum seen yonent yi ñoom waa dëkk yooyu yonent yow bil bayinaati ànd ak ay pro yoo xam ni lu ci nekk mucjisa la boo xam ni tegtala na ni kii li mu wax dëgg la fa maa kaanu li yuminoo nekkuñu moos di gëm muakkadan billaami maa kaana li yafala kooku aakadu min qawlihi lam yafal wala laa yafalu da ak weddi la waaye nag maa kaana li yafala moo ko gën a foor ndax dafa mel ni jombante nañoog di def nangam maa kaana allahu li yadara almuminina ala ma antum alayhi xata yamiisa alxabisa min altayib lam yakun illahu li yaxfira lahum waxul laa yaxfiru llahu lahum yam ci di dafa ne déedéet yàlla nekkul pour di jéggale ñoom mel na loolu daal jombante naag uluhiya sax dégg nga ku dem ba dee ci kéefaram bokkaaleeg yàlla di ko jéggal maa kaanu li yuminoo ñoom kay nekkuñu pour ñu gëm mukk sax maa kaanu li yuminoo bi ma kaddabu min qablu la ñu weddi woon ca jëkk yonent yi ñëw donn ko ci seeni baay weddi ni dekki day am ak leneen kooku bi yonent ya dikkeet nee ñu nekkuñu pour gëm yooyu le li ñu xasoon a weddi ca bu njëkk duñ ko gëbaat istamarru ala al kufr kadalika comme noonu yàlla tëje yooyu xol yatbau llahu la yàlla di tëje ala qulubil kafirina ci xoli yéefar yi tàng bu nekk wa ma wajadna fekkunu li aktharihim ñeel la ëpp ci nit ñi boobu foofule fekkoon lu nu leen min ahdin benn matal kóllëre ba ñu jàppoon ak seen boroom yawma axdil misaaq yawma alastu bi rabbikum qaalu bala nee na day la ëpp ci ñoom ñooñu day kenn matalu ci kóllëre googu kon ba léegi itam di ñi ëpp ci nit ñi duñu ko matal wa in wajadna aktharahum ni ki danoo fekk kay li ëpp ci ñoom la faasiqiina ñu di ay faasiq ñoo xam ne ñu génn ci topp yàlla lañ faasiq mooy ku nangoo mooy yàlla ku ko tiitul mooy faasiq waxuñu ku juum mooy yàlla ndax njuumte naqari naa të waaye nag xelam dal ca tere ga safu ko kooku moo di fisq min fasaqa bi maanaa xaraja cosaanu baat bi fasaqa alfarqul baydata mooy cuuj ba toj na nen ba génn fi bitti génn boobu mu ni palet génn ci xotti loolu moo doon fisq ki nga xam ni ñagu sharia da ko war a wër mu mel na néeg boo xam ne mën amul fu mu jaar génn ko ndax tereg yàlla mu bëtt tere boobu génn niroonte naag cuuj boobu pànk ba bëtt xottu nen wi génn si summa baasna min baadihim gannaaw ganu yebal ci seen gannaaw yonent yooyu nu yonni Muusa yonent yu bari jiitu noo ko woon bi aayaati naag sunu aayaat yi nga xam ne dana ca lim yu bare fii ci saar wi juróom-ñeenti aayaat bu dee wax wal jaraada wal qummala wa dafaade ak yooyu nu yónni ko ila firawna wa malaihi yónni ko ci firawna ak mbooloo mi mu àndal fa zalamu biha fa zalamu ñu tooñ maanaam ñu weddi inna shirka la zulmun azim zulmu bi ci gën a rëy mooy kufr fa zalamu biha ñu tooñ ca seen bopp ci kéefër waaye fanzur kon nag seetal kayfa kaana nan la nekk aqibatul mufsidin mujj gaañoo ñu doon yàq ci kaw suufu yàlla bi ci kéefër lan mooy seen mujj alak
wa qaala Muusa ya Firawnu inni rasulun min rabbil alamin xaqiqun alayya an laa aqula ala allahi illa alxaq ci sunu njàngin xaqiqun alayya njànginu Xafs xaqiqun ala an laa aqula seen marji nag benn la rek wa qaala Muusa ya Firawn ni ko inni rasulun min rabbil alamin man day wër na ni yonent laa boo xam ni fa yàlla la sama risaala gi jóge xaqiqun alayya lu yell ci man la lu war ci man la allah aqula sama ñàkk a wax alallahi di warale yàlla war na ma di ko ñàkk a waxal illa alxaq lu dul dëgg loolu lu war ci man la dëgg qad jitukum andil naa leen bi bayyinatin ci preuve mucjisa min rabbikum bu jóge ci seen boroom te mucjisaati Muusaa yi yu bare alquran tudd na ko ci kon fa arsil na nga yabal ma'i bàyyi ànd ak man bani Israil na nga fa arsil bàyyil yabalal bani Israil ma'i ñu ànd ak man ñu déplacé Misra dem dëkki Sham di fa jaamu sunu boroom te bàyyi jaamuloo gi ngay jaamuloo bani Israil wa kaana qad istaabadahum fekk Firawna daf leen daan jaamuloo di leen liggéeyloo lu ko neex ay ñii nga xam ne dañoo yendoo muul ak di liggéey bu metti bu nekk mu di leen ko defloo qaala in kunta jita bi ayatin fa'ti biha in kunta min as-saadiqin lu Firawna tontoo nag Firawna ni ko in kunta jita bi ayatin bu fekkee da ngaa andi benn preuve bu la mën dëggal fa'ti biha andi ko maanaam in jita biha fa'ti biha ata in jita biha ndéem da nga ko andi waale jóge cekki nga wax ni moo la yónni kon fa'ti biha andil nu ko fii léegi in kunta min as-saadiqina ndegam bokk nga ci wax dëgg laa wax de nde man seen wu ma ni wax nga dëgg fa alqa asaahu Muusa ratalu ko yatam wa fa ida hiya noona moom fa saasa su'baanu mu binul ñàngoor ju mu bir mu ponkale moo xam ni mi nee nañu bu ŋaaŋee gémiñ gi benn ngaamu suuf yi day nekk suuf benn bi sëpp étage su Firawna bi ci kaw ah yàlla mën naa bind lu ne di te yet la wu xam ne wu yem ci loxo kat bu ko ne nikk te mu daal di nekkaat yet fi saasi fa alqa asaahu fa ida hiya thu'baanun mubin wa nazaa yadahu mu rocc loxoo mi tam wan ko Firawn ni ko kii lan la mu ni ko sa loxo mu daal di ko roof ci mbubb ni ko yëkkit wan ko mu gën a leer jant ba nee nañu leeru jant bi sax loxo bi daf koy gën a leer foofu moo tax nit ña di ko yéen di ko seetaan moo tax laay ji ni fa ida hiya baydaau linnaadirin fa ida hiya baydaau mënoon na ci yem waaye nag fokk mu xam la ni leer gu doy waar gu waral nit ña dajaloo di ko seetaan la te nit ñi duñu dajaloo seetaan lu dul loo xam ne yéem na leen daawuñu gis lu ni mel fa ida hiya baydaau linnaadirin dana ko wax léegi la nee na wa nasaa yadahu fa ida hiya noona moom baydaau mu doon lu leer dafi ceeñeer yu foor li naadirina ñeel ña koy seetaan ndax mu daawuñu gis leer gu mel noonu qaala al malau min qawmi Firawn gaa yi nga xam ne ñooy mbooloom Firawna ñu ne inna haada la saaxirun alim kii day te mooy Muusa mi jabarkat la ñeengokat bu xam fànn njabar la moo tax mu mën a indi lii am na feneen inna haada la sixrun mubin la saaxirun alim faa'iqun fi ilmi sixr aywa wa fi shu'araai annahu min qawli Firawn fii nag nee na mala u bi benn la Firawna da koy wax mala u wax ko te kilifa bu waxee nit ña dem jottali la mu waxoon ay at sax léeg-léeg ñu ku wax rek wax ko te fekk kilifaa ko àddu woon moo tax mën nañu ni mbooloo mee ko wax ni ki fii fale mu ni Firawna wax ko ndax Firawna koy jëkk wax ñëpp wax ko yuridu dafa namm nag ci njabaram gi an yoxrijakum min ardikum fa maada taamurun moom dafa leen a bëgg génnee ci seen réew mii de seen suuf bii di Misra day la leen bëgg génnee fa maada taamuruna lan ngeen ci xalaat lan ngeen ci digla fa maada yakunu amrukum fi hada lu ci seen xalaat ak lu ngeen ciy digle qaalu ñu ni ko li ñu ci xalaat mooy arji na nga ko yéexe bul ko gaaw a song bu ko gaaw a tàkke wa axaahu ak mbokkam mii mu àndal Haarun axir amrahuma na nga yéexal seen mbir ba nu seet nañ koy defe
wa arsil fi lmadaini xaashirin wa arsil yónnil xaashirina ñuy dajale mbooloo fi lmadaini ci dëkk yu mag yi fi ne yëpp nga dajale leen ndax ku nekk indi la nga xam su ko defee ñi doon dajale ji nit ñi yaatu ko danañu la andil bi kulli saaxirin alim bépp jabar boo xam ne ku xam njabar la koo xam ne mooy not Moussa ci xam njabar ndax li Moussa andi nanguwuñu ni mujisa bu jóge fa yàlla la ak njabar la ko xam ñu defee ni danañu mën a am ci doomu aadama yi njabar gu ko ëpp doole wa jaa as-saxaratu firawna jabarkat yooyu ñu dajale woon ci dëkk yooyu ñu dikkal firawn qaalu ñu ni ko ainna lana la ajran in kunna nahnu alxaalibin est-ce que danañu am yool bu fekkee ni dem nañu ba man Moussa not ko gañ ko ndax danañu am yool qaala naam mun leen waaw da ngeen am yool du ngeen yem ci yool rek wa innakum idan la min almuqarrabina kon yéen sax ñi may gën jege ci gouvernement bi yéen lay doon ma def ci ministère yeeg chef de gouvernement ña nga xam ni dégg nga ñooy jëkk a dugg ci man ñooy mujj génn fi man yéen kon ñi ñu may jegeel te loolu passé na yool passé na kat solde bu ñuy jox ku liggéeyoon bi bari na ku amul solde boo mën a xaj yaag say bokk te taxut gouvernement ba teg la fi itam nga xam ni da ngay doon chef de gouvernement mbaale ne wa in kon kay naam danaa leen jox yool wa innakum te it yéen dolli ca idan bon laminal idan am na ci sooraaw fii nag amu fi wa innakum la min al muqarrabin qaalu ñu ni yaa Moussa ñoom jabar yi imma an tulqiya benn nga sànni sa yet kat wa imma wala an nakoona nun nu nekk naxnu l mulqiina nun nooy jëkk a sànni nooy sànni li nu yor defal mbaanu def kat ndax nun dogu nanu ci li nu am xam nga ki koy wax naw na gànnaayam sa waay defal mbaaman ma def jàpp na ni bu defee mooy gën qaala Moussa ni leen alqu sànni leen li ngeen di sànni falamma alqaw ba ñu sànnee seeni buum ak seeni yat fa alqaw xibaalahum wa isiyahum nee na saxaru ñu daal di jabar foofa ñeengo nañu ayuna naasi bëti nit ñi ba won leen loo xam ne laa xaqiqata la ba ñu gise ko ni lii ay jaan yu bëgg a fees àll bi la yëpp dégg nga saxaru ayuna naas nee na ci bëti nit ñi la jabar ga yem nde xaqiqa yat yaag buum ya xaqiqa yat ak buum rek la waaye teewul ci wàllu njabar nag soppi nañ ca gisu nit ñi ni ki ñeengokat di def dalay wan loo xam ne waat nga ni nàngam la fekk wastarhabuhum ñu tiit loo leen ragal loo leen ci jaan yu bare yooyu wa jaa'u ñu dikkee bi sixrin azimin ci njabar gu foor ci fànnu njabar moom andi nañu ko bu doon Moussa njabar rek la yor du leen mënal dara waaye li mu yor nag leneen la wa awxaynaa ila Moussa nu wax yu jëme ci Moussa ni ko an alqi asaaka sànnil sa yet rek fekk Moussa nag xaw na tiit ni mu ko nettalee ci suratu Taha fa awjasa fi nafsihi xiifatan Moussa qulna la taxaf innaka anta al aala nee na wa awxaynaa ila Moussa ni ko an alqi asaaka sànnil sa yet bul ci tiit bul def dara ba mu sànnee lu xew fa ida hiya noona moom talaqafu ma ngay dox di fëkk di wann maa yafikoona la ñu doon tappale di fen ci ay ñeengo nee na yetu Moussa yu nekk jaan jooxaa ni ma nga topp mboolem seen jaanaan yooyu nga xam ne moo doon seenu njabar di wann yëpp ba kenn gisatu ca benn mu dellu attaqué Firawn fa waqa alxaq dëgg daal di feeñ sax wa batala yàqu maa kaanu yaamaluuna la ñu daan def ci ay tappalay njabar naax saay fa xulibu hunaalika ñu gañ leen foofa not leen Firawna ak bokkam notees na leen wanqalabu walbatiku nañu saaxirina di way torox zalilina di ñu xeebu kenn na wattu leen wulqee saxaratu saajidin nee na jabarkat ya nga xam ne ñoo doon jéem a notanteeg Moussa daal di ni këlëb sujjóot fi suuf mel nag dañu leen a sànni ndax moomatuñu seen bopp ba ñu naan këlëb sujjóot ndax gis nañu lu ëpp seen xam-xam ak seen yëg-yëg qaalu ñu wax ni amanna bi rabbil alamina nun gëm nañu borom bi ndeef yi Moussa ki yónni Moussa rabbi Moussa wa Haroun ki nga xam ne mooy boroomu Moussa ak Haroun ndax Firawna moom fekk na nanguwul a dégg loolu ba daan ko wa ma rabbul alamin di ko laaj
ki nga xam ne mooy rabbu Musa wa Haroon nun kooku la nu gëm comme nit ñi gëmoon nañu Firawn def ko muy ilaah nee na nun day rabbil alamin kana rabbi Musa wa Haroon la Firawn qaala Firawn mu ni leen amantum bihi est-ce que nag da ngeen koy gëm qabla an aadana lakum la jëkk ba ma leen koy wax comme waxi ku tiit kuy bëgg sàkk yoon wu mu jaar ba daw la niru bi yéen a ngi koy gëm te waxaguma leen ko sax kooku kat tiit na di mel na ne dafa bu gisoon fu mu rocc ku génn ci amantum bihi qabla an aadana lakum la jëkk ba ma leen di jox ndigalal tuub inna haada wóor na ni lii la makrun menn pexe la moo xam ne makartumuhu yéen a ko fexe fil madina ci ca madina dëkk bu mag ba li tuxriju minha ahlaha pour ngeen bëgg faa génnee waa dëkk ba dese dëkk ba waaye fa sawfa taalamuuna da ngeen di xam li leen nar a dal da ngeen koo xamagut li ma leen nar a def lan la uqatti anna fokk danaa daggate aydiyakum seeni loxo wa arjulakum ak seeni tànk min xilaafin ci juyale moo gën mett bu ñu daggee loxo ndeyjoor tànku càmmooy la ñuy dagg bàyyi kook nee na loolu la leen di def yàlla na fekk nga taal ko summa la usallibannakum gannaaw ga danaa leen salab nag mooy dénd leen ca kaw danañu ko def nit door a wàccee rey danañu ko rey def ko ngir naqaral ak ñaawal summa la usallibannakum topp danaa leen salab ajmaina mboole seen ñu tontu ko xaaloo ñu ni ko inna nun day wër na ni ila rabbina munqaliboon ci sunu borom dong la nuy dellu du nu dellu ci keneen même boonu reyet ca yàlla la nuy jëm te su ko defee boonu reyulit danoo xala dee dellu ci yàlla ala kulli xaal nun ila rabbina munqaliboon wala inna nun ak yow ñëpp munqaliboona ila rabbina fa yujazi al muxsina ixsaanahu wa yujazi al musia isaata wala nun ak yow yëpp dañuy bokk dellu rek yàlla fay jëfi yu ñuñ mooy mu fay leen mbugal wa ma tanqimu minna yow day doo mën a kontar ci nun tey illa an amanna bi ayaati rabbina lu dul sunu gëm gi nu gëm aaya yàlla loolu nga nu mën a kontare kon nag loolu kay moo ëppoon naa kontare nit dégg kon nun amuloo tey ci nun looy nu kontare mel na dafa kon yow mënoo kontaroo ci nun dara ndax yow li ñu waroon a gën a nawe nit loolu nga nu kontare te mooy gëm gu nu gëm ayaati rabbina ku ñu kontarewul lu loolu kenn amul lu ñu la kontare wa ma tanqimu minna illa an amanna bi ayaati rabbina loolu rek nga mën a kontar ci nun tey lamma jaat naa banu ayaati yàlla yi dikkalee rabbana yow sunu borom afrique alayna sabran yàlla na nga nu xëpp ak muñ yàlla na nga nu may muñ gu bare goo xam ne day mel na waame woonu xëpp ba mu wër nu boor bu ne ba dootu nu mën a yëg dara ci naqar wa tawaffana yàlla na nga nu rey nag muslimiina fekk nu wammatu doon ay jullit ba nga nuy rey wa qaala al mala'u min qawmi firawn ñu waxani firawn atadaru Moussa est-ce que da ngay bàyyi nag Moussa wa qawmahu ak gaayam yi liyufsidu fil ardi pour ñu nekk di yàq réew mi réewu Misra wa yadaraka wa alihataka ànd ak mu bala fi yaag sa yàlla yi sa xiram yi ngay jaam mu bala fi yaag sa aliha firawna kon am na ay aliha yu muy jaamu moom ci boppam nag ci aliha ya la bokk ba tax mu naan lay nit taxatta ilahan xayri yow ilaah bu dul man nga fi bëgg a wut moom ci aliha yi la bokk waaye nag xanaa kon day bu ndaw dafa am ndax ka muy jaamoo ko mag de moom wala wa yadaraka wa alihatak wa kaana sanaa lahum asnaaman sigaaran yacbuduunaha moom nag mu ne ana rabbukum al aala man maay borom bu mag bi ñu ne ko dalay bàyyeeg sa aliha yi nga sa xiram yi nga doon qaala mu ni dee walaay sa naqtulu abnaahum sa nuqattilu la kii di jàng qaala sa naqtulu dana nu rey bàyyiwuma leen noonu sa nuqattilu ci njàngin boobu dana nu topp di rey di reyat maanaam takraar sa nuqattilu dañuy dox di rey par benn abnaahum seeni doom yi ñuy jur kuy góor ñu rey wa nastaxyi nu desal bàyyi muy dund nisaahum seen doom yu jigéen noonu la doon def de nee na loolu daana ko def ay nit wa inna nun qaahiruuna fawqahum noo leen di not sëpp leen ca kaw
ndem yàlla far na leen te yàlla du leen far nee na loolu nag mu daldi ca continuer banu Israil jooy ko Muusa jàmbat ko qaala Muusa li qawmihi istaciinuu billahi wasbiru inna al arda lillahi yurisuha man yashaau min ibadihi wal aaqibatu lilmuttaqin qaala Muusa ni li qawmihi ñeel gaayam ni leen istaciinuu billahi wasbiru dimbandikoo leen yàlla te muñ leen inna al arda lillahi wóor na ni suufkat yàllaa ko moom dong de yurisuha man yashaau min ibadihi mooy doonal suuf soosu ku ko soob ci jaamam yi mu yëkkati ko fa te kenn du ko mën suufeel kooku xaaru leen loolu wal aqibatu mujj gu baax lil muttaqina ña ragal yàlla dong nga koy am ëllëg yàlla nañ ci yàlla boole qaalu udina min qabli an taatiyana wa min baadi ma jitana ñun dañu nu daan lor banu israila itam ñu bare respect lañu udina dañu nu daan lor min qabli an taatiyana la dikk ba nga nu dikkalat da firawnu daan bugal wa min baadi ma jitana gannaaw bi nga nu dikkalee kon sa dikk yowit Muusa lu munu jëriñ qaala asa rabbukum an yuhlika aduwakum wa yastaxlifakum fi l ardi fa yanzura kayfa taamaluun xëy na seen boroom an yuhlika aduwakum mu alag seen noon bi te loolu dara dàqu ko janoog sa noon ñu di ko alag ki la teewoon a mën a nelaw ngir tiit kooku janoog ñu di la ko alagal kat neex na wa yastaxlifakum fi l ardi xëy na lee yéen lay remplacer misra yéen a koy mujj moom fa yanzura ba muy seet kayfa taamaluuna nan ngeen di def nag ba xam nag su leen alagalee noonu bay jox leen réew mi yéen a yor seen nguur waaw waaye nag bàyyiwu leen ma ngay seet nan ngeen di def yàlla bu ngeen def na Firawna defoon de nee na Zamaxshari nettali na ni ku dégg nga mu'tazili bu ñu wax Amr ibnu Habib xam ngeen doon nañu wax dara ci xisaam ci maqaama Amr ibnu Ubayd waarekat la zahid bu dëddu woon ci mu'tazila la bokk na boo xam ni wax dëgg moom bu demee fi buur it da koy wax dëgg ga laabiire ko du ko ca dencal dara mu dikk ci buur bi fekk faloogul booba ñu commencé bëgg añ buur bi am benn miis mbaa yaari miis waaye bëggoon nag beneen bu mu wut pour ganam gii mu wutal ko miisu boppam wut ndeysaan amut dégg nga mu daal di ni asa rabbukum an yuhlika aduwakum wa yastaxlifakum fil ard loola la wax booba daal di ni yàlla nee na xëy na dana alagal leen seen noon def leen ay xalifa ci seen gannaaw Amru ibnu Abid fàttewul loolu toog ba yàlla def nag bi mu falu gi xilaafa gi nekk ma def na Mansuur la nekk ci loxoom nag nee na mu dikk fa Amr ibn Ubayd del seeti fa di waxtaan ak moom nag fàttali ko ne ay waay lii day moom nga xalaatoon seetal keroog ba nuy ndékkit te benn miis boo ma wutal rek mënoo koo am nga daal di ne asa rabbukum an yuhlika aduwakum wa yastaxlifakum fi l ard mu ni ko waaw mu ni ko des na nag wa yastaxlifakum fi l ard des na nag fa yandura kayfa taamaloon loolu de des na net ndax moom àggul woon foofu dafa nekk asa rabbukum an yuhlika aduwakum wa yastaxlifakum loolu la Mansuur waxoon ba mu faloogul bi mu faloo nag Amr ibn Ubayd del si fàttali ko xat-xat boobu ñu nekkoon te nga naan xëy na seen boroom an yastaxlifakum mu ni waaw mu ni ko waaye nag baqiya fa yanzura kayfa taamalu des na nag ñi ma ngi seet ba xam nan ngeen di def kon yow itam xamal lool